sëñ Babacar ndax yow am nga président. ah déedéet man moom borom Tuubaa rek kii sama président. waaye daal maa lay jox lii nga noté ko. muy le 16 bi ak le 15 bi ak le 16. réew mi dina tàng lool. tàng. waaw dina tàng jër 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 jër. loolu lu ko waral da nga ko gis wala. gis nañ ci ay bakkan njuró. gis nañ ci ay bakkan njuró. naa def de. waaw. waaw réew mi dina tàng lool. waaw kay lundi bi ak mardi bi. le 16 le 15 ak le 16 na nga ko noté nag. loolu moom dana yéeme di sëñ Babacar ambassadeur borom Tuubaa. jërë ngeen jëf ami internet yi bàyyi xel Ngabou Média ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen am mbégte ak contentement di leen ziar di ziar biir réew ak bitim réew ñi bàyyi xel saa su nekk ci émission yi ñu baaxoo ànd ak yéen tey nag ñi ngi dalal Serigne Babacar ambassadeur Serigne Touba Serigne Babacar ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar la nga nuyonteeg ami internet yi bàyyi xel Ngabou Média. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi awlun bila bidaya alhamdulillahi axirun bila nihaaya ñu ngi sant yàlla mi nga xam ne mooy njëlbeenu lépp te yemul fenn mooy mujjeenu lépp te yemul yemukaay jërëjëf jërëjëf sëñ Babacar dañuy dugg directement ci waxtaan bi li waral tey ñu dalal la mu mel ne da nga yëngu ci wàllu ñaan mel na ni jàmbaar nga ci lool te mën nga ko te jàng nga ko fi nga ko war a jànge sëñ Babacar fi ñuy tàmbalee ak yow mooy gis nañ ne ndaw ñi fii mu ne wàllum ñaan yitteel na leen lool waaye am na ñoo xam ne tamit ñu ngi jug ngir di ñaan sëñ Babacar ndax mën nañoo xam ci wàllu ñaan fan ak fan nga ci gën a féete ci li jëm ci wàllu ñaan yi ngay def. waaw yaram loolu nag dinañ ci sawar a tontu lool wàllum ñaan moom su borom defal nañu ci tawféex ñu mënee fii ci côté yu bari waaw lépp loo xam ne nag neex na sunu borom neex yonent bi neex borom Tuubaa daanaka ñun ci la ñuy dox waaw waaye nag ñaan dafa doon loo xam ne doomu aadama bi nga xam ne dafa ñëw ci yow di sàkku si ndax daanaka lu ci nekk rek dafa am yoon waaw ndax bari na ci ay nit yoo xam ne ñi ngi dem ci sëriñ si di ñaanlu te duñu gis benn résultat li koy waral nag mooy di jëflanteeg nit te xooloo ko xamoo ay saraxam xamoo ban waxtu nga ko war a ñaanal xamoo ban waxtu nga ko war a tiir kurus xamoo daal fi nga mën a aw ba jëflanteeg moom yëkkati ay ñaan jox ko mu sango waaw nañ ci def attention bu baax waaye daal ñaan moom su boom dimbali nañ ci baax a baax jërëjëf bala ñoo ñëw ci question yi nga xam ne mooy soxal lu jëm ci wàllu émission bi ak yi ngay ñaane dama lay njëkk a laaj ndax sëñ Babacar ambassadeur Serigne Touba moom ndax ci alxuraan rek lay ñaan wala day ñaan ci ay sunguf yaram waaw moom it ñun moom daanaka ci nga ma fekk nii sax waaw ñun moom ci alxuraan la ñu yëngu ak kurus waaw ci alxuraan rek la ñu yëngu ak kurus xam-xam nag moom boo koy sàkku doo am fooy tàmbale ak fooy yem xam-xam amul yemukaay fi nga ci yem la sa morom tàmbale di wéy kooku it fam yam la nit tàmbalee di wéy waaye mboolem luy xeetu xam-xamu sunguf wala muy xam-xamu xas garab ak lu mu mënti doon gëstu nañ ko waaw waaye nag fenn rek laa tënku muy li nga xam ne yàlla gërëm na ko yonent bi gërëm ko Sëñ Tuubaa gërëm ko muy alxuraan ji ak kurus gi waaw foofu daal laa tënku waaye wàllum sunguf ak yëpp suñu borom defal nañu tawfeex gëstu nañ ko te am nañ ci luñ ci xam lu bëree bëri waaye nag ñun ñoo ngi ci alxuraan jeeg kurus gi ak xasida yi
waaw jërëjëf. jërëjëf sëñ Babacar dañuy dugg directement ci question yi nga xam ne moom lañ lay laaj ngir soxal li jëm ci wàllu ñaan yi ngay def sëñ Babacar ambassadeur Serigne Touba ndaw nga ci Zahir ndax garanti nga dëgg-dëgg ne ki yor jàngoroom ñëw di ko yaakaar si la ginnaaw yàlla di faju si ndax am nga yaqin ci ne bu ñëwee boo ko ñaanalee yàlla sama borom bi suñ borom bi nangu ko. waaw suñu borom nag daf ne ci alxuraan laa yaxlamul xalbu illallah. xalbu nag suñu borom moo ko am mooy que ni luy ñëw ci jaamam. waaye jaam bi bu awee fi mu war a aw ndax ñun doon nañu nit yoo xam ne dañ naan nit force lii day am waaw ñaan nag yàlla ngay ñaan mu ne ñaan leen ma may leen tooñ leen ma baalu ma baal leen. nit ñi nga xam ne dañoo daw si ñëw ci suñu jëmm yi. li tax ñu ñëw ci fa. ndax suñu borom moom jëmmi yàlla ci. lu ci nekk dafa am ci fu mu ko awalee. waaw ginnaaw bi mu waxee loolu ci aaya boobu moo ni woon laa yaxlamul xalbu illallah waaw moom luy ñëw moom moo ko xam moom suñu borom. waaye am na ñoo xam ne dañ ko nekkal ci kaw suuf. ñoo xam ne mboolem aajo ju jaamam mi am rek. da leen di boole ñoom ñooy leen di taxaw. waaw ñooñu nag ci lañ ñu suñu borom boole. waaw waaye nag amul kenn kuy ñëw ci ñun ñu naan lii nga ñu sas force day am. waaw suñu borom rek moo xam. waaye nag jaamam bi bu awee fi mu war a aw. fonk it aajo ji nga xam ne nit ki andil na ko. suñu borom mën na ko def ak jàppandal gu gaaw a gaaw a gaaw. te yaakaar naa ne lépp loo xam ne moom mu ngi koy bëgg. wala yonent bi di ko bëgg sëriñ bi di ko bëgg. ci wala lépp loo xam ne yoon la woo xam ne. yaakaar naa ne suñ ci awee suñ ko tàllalee suñuy loxo. wala suñu awee ci yoon bi nga xam ne moom la wax ne ku fi aw soo ma ñaanee ma may la. ñu ngi ci yoon boobu. waaw jërëjëf kon suñu Babacar macha allah am na solo ci leeral yooyu ndax day baax suñu lay génne ci écran ngay wax ak nit ñi bëgg leen woo ñu ñëw nga faj seeni ajo day baax nga leeral lii nga leeral moo tax ñu tàmbalee ci ak yow. mu mel ne dañuy ñëw ak yow ci wàllu cat nag dafa sonal doomu aadama yi lool ginnaaw am na yeneen yu ñuy laaj mais dañuy njëkke ci lii cat moom ndax yàlla may na la ci nit ki nga xam ne jàpp na ko su ñëwee ndax dina am yaxin ci ne yàlla mën na ko dimbale mu saafara ci sa jëmm ci. waaw yaram cat moom daa doon loo xam ne ñëpp ci war a muslu waaw cat ndax ñaan gi li jiitu ci ñaan ginnaaw seet gi ma wax ne moom la nit war a njëkk a def ci li muy ñaan xam li koy jariñ wala mu ñàkk a xam li koy jariñ loolu nag jàmm bi ci seet rek la ko mën a xamee xam ay saraxam biddiwam xam ay saraxam yu xam ne mooy ay rawaxaanam waaw bokk na ci li koy dimbali waaye cat ñun ñi nga xam ne dañoo toog sax di ñaan di nga xam ne nit ñi dañuy yaakaar di daw ci di ñëw ci ñun ngir seeni aajo ñun sax bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo war a gën a mën a wuti kaaraange waaw dama ko doon wax sànq nii ma doon wax naan ki nga xam ne moo wéradi mooy dox bi nga xam ne daa nekk ci mbedd mi moom sax yittewoo na kaaraange ndax mboolem fu mu aw rek dañ naan dox banque ngay dégg te loolu ay cat la goo xam ne boo amul kaaraange rek mënoo cee mucc bari na ci ay nit yoo xam ne dañuy xëy génn seen kër daanaka buñ ñëwaatee rek waaw day waar mën nañuy jéggi tali rek dara fel leen wala ñu génn rek ñu dugal leen ca musiba naaru laay te li koy waral lépp nag bokk ci cat moo koy def waaw li koy waral lépp waaw cat bokk na ci li koy waral waaw bokk na ci li koy waral beneen bi ci toppaat mooy cat daa doon loo xam ne bu jàppee doomu aadama bi da koy topp ba ca biir bàmmeelam ndax am na xista ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax ne ñu fekk mu toog xaw a mel ne ku jaaxle saxaaba yi di ko laaj mu leen di wax ne damaa xam ne jamono ngi ñëw bari na ci samay ñooñ ñu ci bëree bëri soo leen fekkoon fan tëdd yee leen bu doon 100% la 400% yëpp cat moo leen di tëdd na te boo xoolee da ngay gis nit ku war a dund lu diire lu teey waaye da ngay xëy rek ñu ne la jóge na fi waaw suñu borom nag mooy aji kiy jëlee waaw mooy aji kiy jëlee
waaye nag doomu aadama bu góorgóorloo ci jëmmam ni mu ci war a góorgóorloo dëgg-dëgg su borom mën na koo dimbali ba aw fanam gudd lool te mu dund gu teey gu dal. nit daal bu muccee ci cat rek mucc na ci lu bare bare bare. waaw cat kay boo ci muccee yaa mucc nga ci lépp. jërëjëf cat moom daanaka mooy lépp moo sonal doomu aadama yi lool nag. macha allah waaw moo sonal doomu aadama yi lool. jërëjëf Serigne Babacar ambassadeur Serigne Touba moom la ñu àndal ci waxtaan bi noonu muy résumé lu am solo loo xam ne ku nekk war na ci bàyyi xel ngeen ñëw ngeen seet si ko bu ko defee képp koo xam ne yor na jàngoro bu duggee ci noppam lam ci man suñu borom bi defal ko mu am ci lu kawe njottam. Serigne Babacar yaa ngi koy junj léegi ci sa wàllu liggéey yi ngay def jëm ci wàllu seet moom tamit nit ñi bëgg nañ ko lool ndax am na ñoo xam ne dañuy bëgg di seetlu ngir place bi ñuy dugg am na ñoo xam ne dañuy sanc kër ngir bëgg koo seetlu am na ñoom dañuy seetlu ba ci seen i jëmm am ñoo xam ne dañuy seetlu ngir ndaw si nekkal bëgg koo takk am na ñoo xam ne dañuy seetlu ngir lu baree bari ndax seet xarañ nga ci lool ak seet ci lan ak lan ngay seet da ngay seet ci ndox wala ci suuf ngay seet wala da ngay xool nit ki wala da nga koy tàllal loxoom loolu daal bëgg nañ nga indil ñu ay leeral ci seet yi nga xam ne yaa ngi koy def. waaw yaram seet nag moom duma wax sax na ndax àdduna yaatu na te daanaka su ma waxee ne maa ko fi dàq damay fàtte ca kamu ko sàkku waaw waaye nag suñu borom defal nañ ci ngëneel ak tawfeex loo xam ne du sax loo xam ne da lu ñuy wax la waaye lu ñuy jëf la nit di gis dem naa ci ba toll ci foo xam ne damay wax nit ki nga xam ne dama koy seetal su fekkee ne ndax du ñëpp ñoo lay gëm du ñëpp yi ñoo lay wóolu ndax réew mi daa jaxasoo ku nekk di jug di wax waaye dem naa ba toll foo xam ne dama naan nit ki nga xam ne dañuy jëflante bu ma ko doyul na téye alalam waaw na téye alalam ma seetal ko bu ma ko gisul bu ma jox alalam waaw loolu moom boo gisee ma koy def xam fi ma ko teg waaw xam fi ma ko teg te xam may gi ma ci yàlla may ma daanaka moom seen moom xale nga ji daal maanaam mën nga ko lool daal waaw seet moom kon de yow di nga ma seetal bala maa dem xam naa seet moom na loo xam ne su mbam dimbal ni ci lool ñu mën ko lool nag nga xam ne da ngay gis nit ki nii xaqan xamal ko ne lii mu nekk ci sa jëmm waaye dama ne li gën a jafe sax dañ koy def ndax am na ci ñoo xam ne sax mën nañoo seet ci sa ñenn ñi ci sëriñ si waaye da ci am yoo xam ne dañ koy nëbb yow nag da ngay indi man nag seet gi amuma lu may bàyyi beneen bi ci toppaat mooy jëmmi sarax yi nga xam ne mooy sa sarax yow doomu aadama dama la koy wax nga génneel ko sa bopp gis ay résultats yu leer ndax seet moom boo ci amee seet gu wér wallahi lancim jërul ngay ñaan seet moom ku la seetal seet gu leer nag laa la wax ku la gis jërul ngay ñaan ngir ne bu la génneloo say sarax rek waaw maam boo ko defee rek daal sa àdduna mën na léegi nag noonu nag day tax ñoom duñ la génneloo say sarax ñoom dañ lay wax la li nga xam ne moo nekk sa jàngoro li nekk sa yaram waaye sarax yow moom duñ la ko génn la moom waaw man nag seet gi may seet waaw dama lay génneel sarax yi wax la sarax yi nangam ak ndàngam lu ma ci gis dama la koy wax nga koy génne beneen bi ci toppaan muy mbooleem lu ma gis ci seet gi rek dama la koy wax mbooleem lu ma ci gisul it dama la koy wax jërëjëf macha allah kon mu mel ne Serigne Babacar ambassadeur Serigne Touba moom la ñu àndal tey ci sunu émission muy wax lu am solo kon mu mel ne wax na ko ci wàllu seet cat jàpp leen loolu bu leen doyee rek ngeen ñëw seet si ko mu fajal leen seeni aajo ndax jàpp naa ne lii mu wax ni moom ko dégg boo ñëwee li nga dégg di nga ko fi gis kon dañuy tàbbi ci lu jëm ci wàllu ay kayit moom doon na loo xam ne tamit sama classe gi dañuy bëgg génn lool bëgg dem ci dëkk kaw ya muy jafe yenn saa ñuy dem ñu leen di arrêté tey nangam ndax ku ñëwul di nga ko mën a ñaanal ci buy lijjanti kayit mu jàppandi mu mën a yegg ci picc mi ne coow dem waaw yaram comme ni ñu koy waxee ci suñu émission yu bëri waaw wàllum kayit moom su moom dañu cee dimbali ci zaahir ak ci baatin dañu cee defal tawfeex ju yaatoo ñoo ngi ko ciy sant bu baax a baax tawfeex jooju mu ñu ci defal waaw wàllum kayit nag moom képp koo xam ne dañ ciy jëflante ñu nag yéen ak foo man di nekk ci àdduna suñu borom boolee ñu ciy jëflante su la soobee mën ngaa téye li nga yor waaw wàllu kayit waaw loolu nag mooy sant gi ndax loolu bëriwul foo koy dégg bu dee sax yaa ngi koy dégg ki ngay ñaanal nga ne ko téel li nga yor ba nga teg sa bët ci li ma la wax waaw loolu nag sëñ bi maam garanti na lool waaye ndax wóor na
sama classe waa bi ñëw di sàkku si ñaan wala yéen maanaam ki ngay ñëw ñaanal ko ba mu am li mu bëgg bu fekkee am nga leen waxaale ba indiwu ko maam faaw ngeen def ko loo xam ne maam kii wala loolu daal bokk na ci garantie bi est-ce que loolu wóor na ay teel li nga yor ba pare parfois nag nit def ma ci noo xam ne day kii waaye duma ko bàyyi sax ak yàlla dama koy jéggal ci xol bu seddu yu parfois nit ñëw xaw a jaaxle lool nga taxawu ko ba ay ajum ñëpp waaye nag boobu nga koy noppee gisaat waaye nag loolu lépp nag ak sant la rek loolu maam lépp kon ak bu sant ma la la déggee loolu yitteelu la waaye li la yitteel mooy jaamu yàlla ci liggéey bii la yàlla sant waaw kay nag dama koy faral di wax ni naan ñaan yenn sëriñ si naan yenn sëriñ si dee leen liggéeyal yàlla ci jàmmam yi yàlla kenn amul fu mu ko mën a liggéeyal ku lu dul ci jàmmam ci jaam waaw ndax parfois nga gis nit koo xam ne day am ay day am jàngoro boo xam ne day am yéene mu saafarawu loolu waaye lañ ko cay laaj wala lay te war dëgg du ko man suñu borom man loowul ñëpp leen waaye wàllum kayit yooyu nga wax ñoo ngi ciy jëflanteeg nit ñi rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew ak mboolum fànn bu nekk ñoo ngi ciy jëflanteeg ñoom ci jëflante yu rafet waaw di leen liggéeyal seen i bagage di ko dugal ci CP yi ñu leen koy indil ci réew yëpp macha allah waaw suñu boobu mi ngi ci dimbali daal comme daal lu jëm ci wàllu kayit yaa ngi ciy liggéeyal ñu nekkul ci waaw biir ci laa réew ëpp mi sax li may jëflanteeg nit ñi tubarkalla ci laa ëpp sax li may jëflanteeg nit ñi rawatina mudu yi nga xam ne ñoom tamit ñoo ngi leen di siyaaraat bu baax di leen ñaanal suñu borom yokku leen te defal leen jàmm ñoom it ñu mot a bàyyi xel la ndax dañ may faral di jàmbat maa ngi déglu sax ay message boo xam ne moo ko dugal dañ may faral di jàmbat ñenn ñi ci nit ñi nga xam ne da leen di doyloo di leen wóor ba yëkkati seen alal di leen ko jox waaye daanaka dajey mujj ba lépp lu ñaaw lay doon parfois sax nit jox leen seen alal waaye daanaka dañ koy bloqué ba du leen déggati te loolu lu ñaaw la sa mbokku jullit waxuma laa sax sa mbokku taalibe waaye sa mbokku jullit ngir daani dooleem ngir ay waajuram ak ngir tamit lu mu dundalee ak njabootam di liggéey di la jox ngay lekk di tëdd yaakaar ne yaa nekk ci lu leer da nga koy layoog suñu borom ëllëg yomal xiyaam da nga koy layoo suñu borom te ëllëg yomal xiyaam nag jaam bu ne war nga ko fàttali ko de parce que yonent yàlla Muhammad bis boobu ambassadeur borom Touba tey xam naa ne dañuy ñëw directement ci li nga xam ne mooy kattan nag yitteel na ñi nga xam ne ñooy borom kër yi ñenn ñi ndax am na ñoo xam ne moom bala moo gën a neex dëgg daal seen nekk tubaarkàlla ñu yëg fa lu kii daal te xam naa ne yow yaakaar naa ne moom kattan li yor nga ci loo xam ne ki la seet si moom bu ñëwee moom faaw mu dellu si waat looy wax ñi nga xam ne ñàkk nañ kattan lool te yow bu ñëwee seet si la mën a yëg ni am nañ kattan gu dolli ko ci lañ amoon. waaw da nga wax lu am solo. wàllum kattan lan ma koy jàmbat lu bëree bëri ci sama compte yi bëri nga xam ne xale ko yor dañ ci jàmbat wàllum kattan gi beneen bi ci toppaat mooy nit du fi ñëw ñaanuma yàlla nit di fi ñëw waaw muy kattan geeg ki nga xam ne day sàkku ñaan ak ku mënti man li ma bëgg mooy mbooleem ku fi indi aajo benn yoon bi nga fi ñëwee aajo yi saafara ba doo fi tegaat sa tànk loolul ñoo fi di dox su ko la li ñu yor ci kàttan nag moom lu wér la loo xam ne gëmuma nit yoraat ko de kattan waaw nit ñi nag fan yi waaw jamono ji nag moom wàllum kattan bi daa xam naa daa xaw a dox ci yenn yi ba tax na waaye kattan man damay gis naa koo xam ne daal day mel ni gars yi gën nañ ko jël lool est-ce que yow kon li nga yor maanaam jotut nga génn ko ba nit ñi mën koo gis xam ne ndax loolu yitteel na nit ñi daal sëñ bi kattan ba nga ko dalee liggéey kenn xamul man 1900 la ma ciy jëflante ak ay nit waaye booba xam naa ne nii ko nit ñi jëlee nii boobu yooyu xewagul si man boo gisee bu may wax di wax li nga xam ne moo nekk ci man mooy man dafa am nit ñu ma yàlla booleel bariwul lu may ñaanal yenn genre nit yi pour nit ñëw nii jógee fii ñëw pour ma defal ko li mu bëgg te yàlla tax ba pare bàyyi ko ma dem moo gën comme ça ma koy wax ne ko nii ngay def ak nii ngay def nii ngay def maanaam daal kattan ñi ci ëpp ñi may ñaanal nekkuñu Sénégal maanaam daal yow ñi ëpp ci ñi nga xam ne yaa ngi leen di ñaanal ci gépp fànn
ëpp gi maanaam féetewuñ Sénégal. féetewuñ Sénégal nekkuñu Sénégal ñu ci bëri sax dégguñu wolof ñu ci bëri ñu may ñaanal dégguñu wolof ñi ay ñag lan ñi ay leneen ak leneen waaw bëri na ci ay kilifa yoo xam ne suñ tuddoon seen tur sax mën na ràññeeku dañuy boole ay nit yoo xam ne doonuñu ñoo xam ne ay sénégalais lañu wala tamit ñu yeneen façon nit waaw léegi wàllum kàttan googu nga xam ne dugg nañ ci su moom dama cee defal tawféex yoo xam ne tawféex yàlla ci wàllum kàttan gi booleem koo xam ne nag suñu borom boole nañu ci pour nga bëgg am kàttan wala it nga gaaw a yëg sa bopp wala nga gaaw a boo yàq sa soxna nga gaaw a daal loolu boo fi ñëwee doo fi ñëwaat waaw man du ma ñaanal nit ki pour muy dem di ñëwaat déet ba pare li ci yor ba pare xam nga li gën a doy waar mooy li nga xam ne yor nañ ko ci kàttan gi mbooleem jàngoro bu mu fekk ci sa biir ndax mbir mi ay siddi da koy doxal nit ñi naan dañuy yokk awara dañuy waxuñu dëgg awara amul ku ko mën a yokk ay siddi la yuy lemu am ay mbir yooyu utilisé woo ba siddi di tàlleeku awra bi delluwaat waaye kenn mënut a yokk waaye kenn mënu koo yokk nañuy wax nit ñi dëgg waaye nag li ma la mën a xamal daal mooy wàllum kàttan moom su moom dimbali nañ ci ba képp koo xam ne jëflante nañ di nga sant bu baax a baax jërëjëf waaw jërëjëf sëñ Babacar ambassadeur Borom Touba lañ toogaloon noonu wax na ci lu bari loo xam ne su ngeen toppee émission bi yaakaar naa ne di ngeen ci gis njariñ du ñàkk yow mi seetaan nga am loo xam ne arrivé na la ci sa wàllu dund nga mën ko woo ci numéro yooyu nga xam ne moom lañu affiché ci bas d'écran bi ngeen mën a jokkoo ak moom dis ko seeni soxla mu wax leen fi mu nekkee ngeen ñëw mu mën leen a fajal seeni soxla sëñ Babacar ndax yow am nga président déedéet man moom Borom Touba rek kii sama président waaw loolu de wax nga ma ko nee nga moom Borom Touba rek waaye nag réew mi gis nañ ne jamono ji tàng na lool te it faw yéen du ñàkk am ngeen lu ngeen gis loo xam ne mën ngeen ko yegg askan wi ñu mën a def attention ci li nga xam ne moo nar a xew te yéeme na fi mu toll nii réew mi tàng na lool. waaw man nag wàllum yooyu sax yitteelu man moom daanaka xam naa ne bëgg gi ma bëgg Sëñ Tuubaa te muy lu wér ci man maa sonal ba yu ci bëri du ma ci bàyyi xel waaye daal maa lay jox lii nga noté ko muy le 16 bi ak le 15 bi ak le 16 réew mi dina tàng lool waaw dina tàng jër loolu lu ko waral da nga ko gis wala gis nañ ci ay bakkan yu rot naa def de waaw réew mi dina tàng lool lundi bi ak mardi bi le 16 le 15 ak le 16 na nga ko noté nag loolu moom dana yéeme di Sëñ Babacar ambassadeur Borom Touba loolu ndax yéen kon xanaa war ngeen ci war a mën a def ay saafara yoo xam ne nag dana tax ni ñu ko déggee ay bakkan yu rot ak yooyu mën a saafaraw képp koo xam ne daal bëgg nga cee mucc boo xëyee na nga wut galaas wala nga wut ndox nga sotti ko sa buntu kër képp ku ci bëgg a mucc wala it képp koo xam ne bëgg nga tàngaay ba du yokk ci yow boo xëyee na nga def loolu waaye le 15 ak le 16 lundi mardi réew mi dina tàng lool foo teg ne réew mi dina tàng loolu nag bëgg naa nga leeral ma ci sëñ bi loolu gis la goo xam ne gunu suñu borom wan ñun man soloon sax yàlla duma wan loolu ndax man Sëñ Tuubaa rek man yàlla na may wan ay Sëñ Tuubaa wala ay yooyu waaye ay wàllum réew moom sama yoon nekku ci wax dëgg yàlla waaye nag gis nañ ko gis goo xam ne notel ok le 16 le 16 le 15 ak le 16 dinañ ci àgg insha allahu rabbi léegi nag doo gindi ndaw ñi ci loolu nga wax ngir ñu mën a xam ne bakkan yooyu du root ku nekk bu déggee lii mën naa jàpp ne bakkanam da cay bokk mu tax mu def attention bañ a dem ci loola képp ku génn ci sa kër rek te nga xam ne mënoo caa ñàkk a dem na nga muslu bu baax a baax ñun teewlu li nga xam ne dama koy wax di leen ko baaxee di jëm yàlla ak borom waaw na nga jàng ñetti bismillahi rahmaani rahim jàng ñetti fatiha ñetti qul a'udhu bi rabbil falaq ñetti qul a'udhu bi rabbin naasi tëjee ko salaatu ala nabi gépp goo man waaw te ñaan ci suñu borom aar la ci jàmm nga dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm képp koo xam ne def nga ñaan googu nga xam ne joxe naa ko suñu borom dina la ci musal waaw dina ci musal tamit mboolem koo xam ne ànd nga ak moom
alhamdulilah jërëjëf ambassadeur borom Touba la ñu àndaloon tey ci waxtaanu am solo wi ñuy def saa su nekk di ci ànd ak borom xam-xam yi waaye di ci ànd ak ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu mën a ñaan lool li mu fi wax nag jàpp naa ne bi ngeen ko déggoo ni ma ko waxee léegi rek kenn ku ci nekk boo amoon jàngoro ak nu mën a mel soo ci jokkowee ak moom bu fekkee yàlla dimbali na ko mu loolu mu man ko dana ko saafara ci lu gaaw kon Sëñ Babacar ambassadeur borom Touba ay numéro mi ngi noonu ngeen mën ko jot ambassadeur nga joxe kàddu gu mujj gi rek ba beneen yoon insha allah di fàttali ne danañ àndaat ak moom ci yeneen i jotaay. bismillah. de suñu kàddu gu mujj moom daanaka di sant yàlla rek yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Sëñ Tuubaa mi nga xam ne waaw moom nga xam ne nu mel rek moom moo ñu ko def waaw ñoo ngi koy sant bu baax a baax daal Sëñ Tuubaa daal moom na xam ne ñoo ngi koy sant rek waaw ñoo ngi na xam ne ñoo ngi koy sant ci lu mu yëg ak lu mu yëgul te it yëg na sant gi moom yëg na ko moom waaw daanaka man sama diggante ak borom Tuubaa moom amul intermédiaire waaw li ma jàpp mooy man li ma gëm mooy Sëñ Tuubaa man ak moom mais amee la man loolu laa jàpp waaw waaye nag waa loolu laa jàpp waa Xaadimu Rasuul Sëriñ Tuubaa waaw kay loolu laa jàpp waaw waaye nag ñun daal amul keneen ku ñuy santaan ñun Sëñ Tuubaa rek la ñuy sant ok jërëjëf yàlla def ci réew mi jàmm def ko it ca bitim réew waaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ala man bi